مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم جاءت لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم كأنما سطرت سطرا لما كتبت فروعها من بديع القط باللقم bunt bi mooy wax ci mucjizaatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay kéemtaan ay mbir yu xotti baax yu feeñ ci ku yàlla yónni loolu moo tudd mucjiza di dëggal di seede ne kii ndawul yàlla la ña koy diingat ak weddi mu wan leen loo xam ne lottal na leen bu dee mbir yu xotti baax yooyu daa feeñ ci kudul ab yonantu daa feeñ ci wàllu yu yàlla loolu ñu tuddee karaama am na ca pegg ba nag lu ñu tuddee karaamatul ayni loo xam ne ay pexe ki tappale la nit def ko ba mel ni lu yéeme waaye boo xamee la làqu ca gannaaw rek da ngay fekk ne du dara yéemewul mooy karaama ak bët léeg-léeg it mbir mu xotti baax feeñ ci koo xam ne dub yonantu waaye dub wàlliyu doonte jullit bu baax la buy góorgóorlu loolu nu muy tudd mauna loolu mooy mauna ndimbalul yàlla bu feeñee ci ab saay-saay loolu la ñuy tuddee istidraaj sa nastadrijuhum min haysu laa ya'lamuun yàlla day istidraaj di jay nit ki di ko may kàttan di ko may alal may ko wér-gi-yaram may ko muy def naka sat noona di jalgateek a tooñ mel ni jalgateek tooñ yi ak wàcc yoon gi da koo jig waaye sa dëgg-dëgg jigu ko am lu ñuy tuddee sexru mooy la njabarkat ba di def bunt bi nag li muy jàngale mooy mucjizaatu yonent bi moo tax mu ne jaa at dikk na al ashjaaru garab ya saajidatan di way sujoot ashjaar jamcu la lu amul xel danga koy jàppee comme kenn ku jigéen moo tax jarul ngay wax saajidaatin waaye saajidatan ka annama li daawati yi ngir wooteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi woon a garab gi toroxlu ñëwal ko sujjóot mooy toroxlu cër bi doomu aadama gën a fonk ci aw yaramam mooy xarkanamam ne ko ràpp ci suuf ngir yàlla loolu mooy dayo toroxlu fa la toroxlu yem moo tax sujjóot fa la jaam bi di gën a jege boroomam wasjud waqtarib loolu na mu demee alxaakim moo nettali xadis wala asar boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci abdullahi ibnu omar ibnu alxataab radiyallahu anhuma ibnu omar nee na kunna maa annabiyi sallallahu alayhi wa sallam fi safarin fa aqbala acraabiyun falama dana minhu qaala lahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ayna turid qaal ila ahli qaal hal laka ila xayr qaal wa ma hu qaal tashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu qaal hal laka min shahidin ala ma taqul qaala sallallahu alayhi wa sallam hadihi shajara ci beneen riwaaya hadihi samura fa dacaaha wa huwa ala shaati'i alwaadi fa aqbalat taquddu al-arda qaddan fa qaamat bayna yadayhi fastashhadaha salaasa fa shahidat ثم رجعت إلى منبتها ورجع الأعرابي إلى قومه وقال يا رسول الله إن يتبعوني آتك بهم وإلا رجعت إليك وكنت معك dafa wax ne dañ doon tukki ànd ak yonent bi benn araab yi ñëw ba jege yonent ne ko waaw ay na turit foo jëm mu ne ko maa ngi jëm sama waa kër yonent ne ko ndax doo ñëw ci lu gën loolu araab yi bu ne ko loolu lan la mu ne ko nga seede ne yàlla kenn la yàlla rek mooy yàlla amul kenn kuy bokk ak moom seede ne Muhammad ndawul yàlla la araab yi ne yonent bi ndax am nga ku la seedal ne lii ngay wax lu dëggu la
yonent bi ne ko waaw garab gee mën na maa seede daal di woo garab gi, garab gaañ ca tefetu xurwa, garab gi di xotti suuf si di ñëw ba taxaw ci kanam yonent bi laaj ko mu seede ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ñetti yoon, delluwaat fa mu placé woon fa mu saxoon. arabi bi daal dina yonent bi man maa ngi dem ci samay mbokk, maa ngi dem ci samaw nit, woo leen ci lii nga ma woo, buñ nangoo ma ànd ak ñoom ñëw ci yow, buñ nanguwul ma ñëw man kenn ànd ak yow. waaye dañu nekk li ba tey jëlee ci sayyidina ali ibn abi talib karamallahu wajha mu wax ne kuntu amshi maa annabi sallallahu alayhi wa sallam bi makkata fa xarajna fi ba'di nawahi makk fa ma staqbalana shajarun wala xajarun illa qaala assalaamu alayka ya rasulallah. nee na doon naa dox ànd ak yonent bi ñu génn ca ginnaaw dëkk ba màkk la war a dëkk ba, amul garab gu ñuy dajeel, amul aw doj, maanaam amul garab gu ñuy romb, garab gu ñuy jub wala doj wu ñu jub mu ne assalaamu alayka ya rasulallah, assalaamu alayka ya rasulallah. moo tax Busayri rahimahullah day wax ne jaa at dikk na al ashjaaru garab ya saajidatan di way sujoot, di way toroxlu li daawatihi ngir wooteeg yonent bi, tamshi danañ dox ilayhi jëm ci moom ala saaqin ci yeel bila qadami si lu dul ndëggu. garab yaa ngi dox doonte amul ndëggul tànk waaye xotti suuf si ñëw ci moom, nga xam ne fi mu jaaroon di dem ni mu xottee suuf si ak bànqaas yi car yi ni mu doon laalee suuf daa mel ni am mbind, moo tax mu ne ka annama satra daa mel ni bind na, satran am bind, ka annama satra daa mel ni rëdd na, satran rëdd, lima ñeel la nga xam ne katabat bind na ko furuuha seen bànqaas ñoom garab ya min badi'il qatti ca aji yéeme bind bil laqami ca yoon. loolu kéemtaan gu rëy mucjisa la ñeel yonent bi. mislal ghanamati kem niir wa kaanat tudilluhu alghamaam yara waraa wa amaam wa aynuhu kaanat tanaam wa qalbuhu lam yanami. yonent bi yàlla da ko boole woon rek aw niir lu mel ni aw xiin wu ko tiim fu mu jëm mu topp ko di ko keral, moo tax ab takk nderam daawul feeñ, kenn mësta gis takk nderam, kenn mësta gis takk nderam. jëmm ji la ñuy gis bu nekkee ci naaj wi amul takk ndeer ndax xiin waa ngi ko tiim di ko keral. waaye nag xaqiqatan takk ndeer du am takk ndeer, moo tax dëgg-dëgg yonent bi lañ gisut, xamuñ ko. ab takk ndeer liñ gis mooy ab takk ndeeram. ka annama satran lima katabat furuuha min badi'il qatti bil laqami mislal ghamamati kem niir wa beneen mu'jiza. saa'iratun aji dox la anna saara fu mu fi doxee, saa'iratan mbir mu muy aji dox anna saara fu mu fi doxee boo ko nasabe. niir woowu taqihi dana ko feegal xarra watiisin tàngooru doj wu tàng xami bopp tàng na lil hajiiri ñeel njolloor gi mooy digg bëccëg bi. Makka ak la ko wër Madina, Xijaas ci boppam daa tàng jër bari ay xeer, bu naaju tàngee koy dox dëgg ci xeer yi rek dalay lakk. yàlla terale yonent bi boole ko xiin bu koy fegal tàngoor wi fu mu mën a jublu lu mu tàng-tàng. loolu beneen kéemtaan la. aqsamtu géñ naa bil qamari ca weer wa al munshaqi wa di wuñu xar. iqtarabati saa'atu wan shaqal qamar. bokk na ci ay mucjizaatam xarug weer wi moo tax Busayri yéemu di ngëñu kuy yéemu, ngëñu kuy kañ di tagg di rëyal li xew. aqsamtu gëñ naa bil xamari, ngëñi udabaaw yi jubluwuñ ci gëñ dëgg-dëgg waxinu yéem la rek, wala sax ku bëgg a jàpp ne dëgg-dëgg ngëñ la ñooy la kon da ngay natt le mudaaf. jàng nga ca alfiya ibnu malik ak ci yeneen téere naxu ya mudaaf wala mudaaf ilayhi ku mut ñoom ñaar daañ ko xasf, kon du fi nekkoon aqsamtu bi rabbil xamari aqsamtu gëñ naa bil xamari ci yàlla borom weer wi.
al munshaqi weer wadi wuñu xar inna lahu naka ñeel na ko nisbatan ak askan min qalbihi ci xaru xolam xaru xol ba moom njëkkoon na am ca ba mu nekkee ca kër Xalimatu Saadiya yàlla yebal malaaka yu xar ab dënnam génneeb xolam raxas ko duy ko ba mu fees ñu delloo ko loolu bokkoon na ci li sabab Xalima delloo ji ko yaayam gannaaw ba mu sàkkoon nañ ko bàyyee ngir ragal luy jommale wala lu ko feeñu gàcc di ko ci fekk loolu irhaas la woon ndax kéemtaan yooyu booba yàlla yónnegul yonentu loolu irhaas lay tudd waaye wax nañ ne xaru xol bi amaat na ca isra wal mi'raj boobu mu'jiza la moom ndax fekk na yàlla yónni ko boobu mu'jiza la kon daal aqsamtu gëñ naa bil xamaril munshaq léegi Busayr li mu bëgg wax fii mooy xar giñ xaroon dënnam génne xolam lañ ko fayalee xaral ko kéemtaan gu tol ni weer wi nga xam ne mooy aayatul layli kéemtaanu guddi gi ni ko alxuraan di tuddee bu weer wi doonee aayatul layli luy aayatul nahaari jant bi aqsamtu gëñ naa bil xamaril munshaqi inna lahu ne naka ñeel na ko nisbatan ak askan min qalbihi ca xaru xolam ba te neen li ma gëñ du laxul yamin du al yaminul xamuus du yaminul xens lu ma war a kafaara moo tax mu ne mabruratal xasami may ku ñu dëggal ak ngëñ mabruratal xasami ku ñu dëggal ak ngëñ beneen kéemtaan ngi noonu wama ak la nga xam ne xawaa laq na ko alxaaru xuntima xaaru sawru mooy xuntimam dugoon ba muy gàddaay moog Abu Bakrin min xayrin ci yiw wa min karamin ak ci tedd wa kullu tarfin bépp gis minal kufaari te yéeféer yaa am yi gumbana anhu walis ko dugg gëm duggoon ca xuntima waa Màkka xir lool ci gis ko ñëw ba ca bunte xuntuma yàlla gumbal seeni bët gumbal seeni xol ba mënuñ koo gis ba Abu Bakar naan danañ ñu gis is yaqulu li saaxibi yonent di wax ki àndal Abu Bakar ne ko laa taxzan bul jàq inna allaha maana yàlla mu ngi ànd ak ñun loolu ba tey beneen kéemtaan la moo tax mu ne wama xawal xayru min wama xawal xaaru min xayrin wa min karamin wa kullu tarfin bépp gis min al kuffaari ca yéefér ya ami gumbana anhu walis ko waaw yàlla nag dëgg-dëgg mi ngi wan ne moom rek kay borom mooy jëf lu ko soob ndax taxawaay bu raglu ku tol ni ngën ji mindeef yonantu war a gàddaay dem Madina waa Màkka xër lool teg téeméeri naaga ci ku leen ko mën a jàppal indi moo xam mi ngi dund wala da nga ko war a indi dagg ba bi indi yàlla di ko aar yebalut ay ñaayee ki gaynde wala ay malaayikaak lu rëy lu leen di ragal loo waaye jargoñ mi ñëpp fa xeet pittax la yàlla aare yonent bi ci taxawaay bu màgg bu raglu boobu moom lay wax ne wa ma xawal xaaru min xayrin wa min karamin wa kullu tarfin min al kufaari anu ami fa sidqu dëgg gi wa siddiqu ak aji dëggal ji a sidqu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy walladi jaa bi sidq ki indi dëgg ba noppi nag wa saddaqa bihi dëggam gi moom moo ko njëkk dëggal waaye Abu Bakr Siddiq bokk te ñi ko njëkk dëggal ba yeyoo turu as-Siddiq ñoom ñaar ñoo àndoon moo tax ma ne fa sidqu dëgg gi sallallahu alayhi wa sallam wa siddiqu ak aji dëggal ji radiyallahu anhu lam yarima lu muy firi dañuñu ñoom ñaar fil xaari ca xuntuma xunti mi bul ko jaawale ak xaaru xiraa ga ko Jibril njëkk fekk indil ko waxyu fii xaaru sawru la dañuñ ca xuntuma waxum ñoom yéefére yaquluna ña ngay wax ne maa bil xaari nekkul ca xuntima min arimin kenn yéefére ñoo nañ ba ca buntu ba ne fii kenn nekku fi waxuñ dëgg bal kaddabu bi ma lam yuxiitu bi ilmi waxuñu dëgg ñoom kay ñoo gisul waaye ngën ji min def mi ngi ci xunt mi ànd ndoom bi mi ngi ci xunt mi waxum yaquluuna ma bil xaari min arimi dannu njort nañ alxamaama pittax wa dannu ñu njortu alankabuuta jargoñ lam tan suj rabbut moom jargoñ walam taxum
tàggut nen moom pitax ala xayril bariyati ci ngën ji mindeef. waaw njort nañ ne daal fii bu fi nit duggoon tàgg mi ak lëndi jargoñ yi du fi nekk, géej gu fi nit géej lool moo tax lëndi jargoñ yaa ngi nii, pitax mi man fee tàgg nen fi boo fi kon fii dara nekkut fi jarul sonnuñ di dugg ca biir. wiqaayatullahi kaaraangeeg yàlla la te kaaraangeeg yàlla na doy na an mudaafatin wëlis lu ñu ful min ad-duru'i ci mbubi koŋ ya. yàlla na mu laa aar fi gën a raglu ci àdduna nga nekk fi yow cundum amoo benn ngànnaay amoo benn wétal, yàlla mën na laa aar dara du la lor dara du la wàññi dara. kon kaaraangeeg yàlla na doy na an mudaafatin wëlis lu ñuy ful min ad-duru'i ci mbubi koŋ ya. yàlla bu la bëggee aar soxla woo di sol di teglante di ful ay mbubi koŋ, soxla woo ay tata yu kawe yu dëgër yoo làqu waa an aalin ak wëlis aji kawe minal utumi ca tataya, wëlis aji kawe minal utumi ca tataya. bu seyri ne man de xam naa kaaraange ak yàlla ndax fu ma jaaxlee làqu ci gannaaw yonent yàlla Muhammad, fu musiba dëgmalee ma làqu ci gannaawam mucc, fu xaajo tare ma làqu ci gannaawam mu faju, fu wéra di tare ma làqu ci gannaawam mu wér. maa saamani mësut maa togg ad dahru jamono doy man ak gotti, jamono mësut maa teg benn coona, wastajartu ma sàkkoo làqu bi ci moom, illaa waniltu ndare bu am naa jiwaaran ak kóllëre wala ak dëkkaale minhu ci moom lam yu dami goo xam defu ko gotti. arab yi ba ca seen jaahiliya njëkk lislaam dañoo fonkoon dëkkandoo, fonk ku jaaxle ñëw làqu ci ñoom, ku tooñ wala ku ñuy rëbb nga daw làqu, daf leen di jaral seen bakkan ak seen bakkanu njaboot, waaye duñ la seetaan mukk. ñu néewe daan wor, mu doon gàcce gu rëy gu leen di topp. waaw nee na man nag soxluwuma fu may làquti ji dem ñu dema dimbalee ko fat, waaye ci gannaaw yonent rek. te doy na làquwaay bépp jullit, doy na làquwaay bépp jullit ñaan ci barkeeb yonent yàlla Muhammad suñu borom musal la ca la ngay ragal, xëccal la ngay xëcc. bul fàtte ama gumba boobu nga xam ne ñëwoon na ne yonent sallallahu alayhi wasallam dama gumba bëgg nga ñaanal ma yàlla dellool ma samay bët. yonent ne ko te ngaa muñ ëllëg yàlla yóbbul aljana ngir muñ gi, boo bëggee it ma ñaanal yàlla mu wér. ku xam yàlla tax mu ne ko ñaanal ma yàlla bët yi wér, ëllëg it yàlla yóbbu ma aljana. am na ñum doon seen tolluwaay mooy dañ naan kon nañ muñ bu ëllëgee ñu dem aljana, waaye yàlla mën na laa booleel ñaar yëpp. yonent bi jox ko ak ñaan, demal nga jàpp julli ñaari rakk nga ñaan ga da ngay woo yàlla ñaan ko tawasulee ci Muhammad nabi rahma, yonent bi yërmande bi. loolu la def ca saasa ña teewoon ca jotaay bi nee na bu gumba bi demee jotaay bi tasagul ñi ngi toog mu ñëwaat di xool ak ñaari bëtam. moo tax bu seyri ne maasaama ni mësul maa togg ad dahru jamono day man gotti, jamono mësul maa teg foofu coono ak fitna. waaw Sénégal coono yi njiit réew mi Macky Sall teg leen ak jalgateeg féttéerlu gii mu def, bu nit ñi dawoon dellu ci yàlla ñëpp talal seen loxo ñaan yàlla da'wata mazlum, ñaan ak ku ñu tooñ, yàlla faagaagal leen ko léegi, xalagal leen ko léegi, toroxal ko, dammate nasaxal ay pexeem yëpp këpp ko ci kawam moog ñi mu àndal. loolu lu yomb yàlla la, yàlla nu ko yàlla def. maa saamu ni mësul maa togg ad dahru jamono day man ak gotti, wastajartu ma sàkkoo làqu bi ci yonent bi illaa wani ndare bu am naa jiwaaran ak dëkkaale ak kóllëre goo xam ne lam yu dami defu ko gotti minu ci moom. walal tamastu mësuma sàkku it xëy na daaray ni koom-koomu ñaari kër yi mooy àdduna ak àllaaxira. am na ñu ne ñaari kër yi àdduna du kër, maanaam barsax la kon ak àllaaxira, waaye wax ju sori la. min yadihi mësuma sàkku koom-koomu tey ëllëg, mësuma am soxla ñaan ko ci barke bi yonent bi mooy sàkku ko min yadihi ci loxom, illa salamtu ndare bu nangu naa. istilaam mooy jël naa an na daa tab min xayri mustalami ngën ji ku ñi nangoo ci moom.